xibtu ilallahi bi sunnati nabi min yowmina hada li yowmi nasabi. fàddu naa dem ca yàlla. fàddu dem ca yàlla comme li muy faral di wax, fàddu naa mbindeef yi dem fa yàlla, nga xam ci zahir maa ngi ak ñoom waaye ci baatin nekkuma ak ñoom. mu ne fàdd naa jëm ci yàlla waaye nag awe ko ci sunna su yonent bi sallallahu alayhi wasallam bis ni ki tey ba ca yowmal xiyaam. bis ni ki tey daal ba yowmal xiyaam fàddu naa jëm ci yàlla tegu ci sunna su yonent bi sallallahu alayhi wa axiri wa sallam. shafihuna hindal mamaati wal xiyaam muhammadun sallallahu alayhi dul anam. bu faatu dikkee bu yowmal xiyaam dikkee kañuy ràmm mooy muhammad. muhammad moomu nag ginnaaw tudd naa ko maa ngi ñaan yàlla mi borom bindi fi mu jul ci moom. shifaau jismi wa shifaau xalbi muhammadun sallallahu alayhi rabbi. sama yaram bu amee tawat barke bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo koy saafara. sama xol bu amee tawat muy ràggi xol yi leeru yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo koy saafara. kon daal kii saafara sama yaram di saafara sama xol tawati yaram ak tawati xol mooy muhammad. muhammad moomu nag sama borom yàlla na julli ci moom. shifaa ma bi min hawan wa min dalal muhammadun sallallahu alayhi zul jalal. li nekk ci man ci bànneex ak li nekk ci man ci ak réer, xam naa daa baax rek waaye wax dëgg yàlla réeru topp bànneexam, nee na la koy saafara nag mooy muhammad. maa ngi ñaan suñ borom mi borom màgg gi mu julli ci moom. shahidtu anna allaha rabbun wahidu wa anna ahmada rasulun abidu. maa ngi seede ne yàlla benn buur la, ahmad na tamit jaam la buy jaamu boromam te sax ci.